salaamaaleykum waa Père Médina maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal seeni njaboot ak seeni soppe di ko ñaanal mbokki Médina yëpp juste message bi pour wax leen ni leen kontaan naa ci taxawaay bi combat yi ñoo jar a jàpp combat bi pour li ñu bokk la ñun ñëpp donc maa ngi rafetlu taxawaay bi te di leen wax ni leen collectif bi gën leen nekk ci ginnaaw collectif bi ngeen ànd ak collectif bi parce que lii am tey ñetti jàngat la bi ñuy am maire Médina ba léegi mosuñu am maire bu population bi génn janook moom ñaareel bi mooy collectif bi wane nañu lan moo taxawaayu doomu Médina ak jikkoom mooy liñ ñu bëgg a teg duñu ko nangu ñaareel bi joxe nañu direction bi mooy Bamba dégage foog naa ni kooku waa Médina dégg nañu ko te fii léegi ñuy jëm ci élection axe boobu mooy axe bi nga xam ni ci la nit ñi war a liggéey donc maa ngi leen di gërëm te di leen ñaax lu collectif yi woote bu ñu kenn jiitu lu collectif yi woote bu ñu kenn jiitu ñu def ko dans un esprit d'engagement def ko dans un esprit pour defar Médina def ko dans un esprit pour wan Bamba ne ko ñun duñu ay xale li ñu warul nangu mooy nit ku jóge fële muy Bamba Fall mu ñëw waa Médina teral ko mu ne kenn dootu fi tedd bëgg ñu teg jaam donc duñu ko nangu donc maa ngi féliciter seen coordonnateur Cheikh Sall gis naa message am di féliciter ñoom Sofia di féliciter ñëpp ñu ma seen féliciter jigéen ñi ñoom Seynabou Ndour ñoom Gagne ñoom Jean ñëpp gis naa leen manifestation bi suivre nañ ko minute par minute li ci kanam nag moo dàq yàlla nañu yàlla defal jàmm on reste engagé déterminé te gën a yaatal sunu ay base te gën a joxante loxo loolu moo nuy may ndam donc vive la paix à tous et à tous. Je vous souhaite une excellente soirée. À plus tard.